Salut les amis, est-ce que ngeen ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo bi au maximum ak seeni xarit tey nag dañuy ñëw revenir ci benn sujet boo xam ne c'était très intéressant mooy comment gagner de l'argent ak application wala plateforme Jumptask donc application bi wala plateforme bi ma leen di présenter c'est disponible ci iPhone wala ci Android c'est la même chose mais juste que ci Android ngay gën a amee opportunité yoo nga xam ne yi ngay ëpp yi ngay def ko ci iPhone parce que iPhone donc ubbi luñu seen kii seen wàllum développeur yeeg yooyu noonu ubbi luñu leen buntu yu bëri moo tax duñu mën a développer yenn application yu bëri ci iPhone donc waaye terewul ni mën nga gagner xaalis ak sa iPhone donc restez jusqu'à la fin di ngeen comprendre comment vous allez faire mais tey vidéo bi nag on va juste wax ci wàllum retrait donc retrait Jumptask nag nu muy demee donc théorie bi laa leen di mën a wax nii après ñu doog a def pratique bi à la fin donc à la fin je vais utiliser mon téléphone wane screen record bi comme ça après ngeen mën a gis nan la ñuy defee retrait Jumptask yi ba ci sa wallet donc voilà suivre leen ba ci fin bi soit nag wallet bi nga mënti am na compatible ak Jumptask rek jarul ngay nekk fii di xool wallet mais man principalement Binance laa utiliser parce que ak Binance dinañ mën a ko jaay peer to peer suñuy Jumptask dinañ ko mën a échanger facilement donc pour fekkee da nga bëgg xool nan la ñuy créer compte Binance demal ci vidéo yi ci chaîne partie vidéo di nga gis vidéo bi nan la ñuy créer compte Binance lépp ci wolof donc bu ko defee nag ñu wax ci nan la ñuy retirer Jumptask yi ba ci suñu Wave wala suñu Orange Money balaa loolu première chose nag lu ñu war a njëkk a def moom mooy retirer Jumptask yi ci suñu wallet maanaam jëlee Jumptask yi ci site Jumptask bi retirer ko ci suñu wallet parce que bu ñuy inscrire woon bi ñuy doon inscrire ci site Jumptask bi dañuy utiliser benn wallet principal wala soit nga utiliser sa compte Google wala Facebook pour mën a inscrire ci application Jumptask bi déjà def naa ci vidéo pour comment gagner de l'argent avec Jumptask léegi xaalis boobu ñu gagner ak Jumptask nan lañ koy retirer donc voilà loolu mooy biu vidéo bi tey donc c'est pas quelque chose de difficile seetaan leen vidéo bi di ngeen comprendre te bu leen fàtte aimer vidéo bi parce que bu ngeen di aimer vidéo bi day tax ma gën a def genre vidéo yu mel nii inshallah voilà léegi nag bu ñu ko retirer ci suñu Binance Web3 wallet ba pare parce que mënuñu dem directement retirer ko suñu Binance dafa créer beneen côté wallet boo xam ne Binance Web3 wallet la tudd Binance Web3 wallet nag da leen nga mën a acquérir yenn crypto-monnaie yi nga xam ne disponible wul ci Binance bi maanaam listé guñ ko Binance donc fii nag bu ñu xoolee ba ci biir donc Binance nag du vraiment kii comme ay Trust Wallet yooyu ñoom moom Trust Wallet mais du comme Trust Wallet Binance foo ñu listé fa ay crypto pour nga gis mën ko faa gis mais mënoo fa importer crypto yoo xam ne gisoo ko voilà noonu la demee alors que Binance Web3 Wallet mën nga fa ay importer quelques crypto yoo xam ne gisoo ko fa bu ko defee nag directement dañuy dem wax nan la ñuy retirer ci suñu Jumptask ba ci suñu Wave directement wala suñu Orange Money buñ ko retirer ci Binance ba pare nag dañ koy jaarale Binance peer to peer mooy wane ni par exemple entre ay vendeurs la Binance di mettre en place yoo xam ne par exemple mën nga leen jaay wala nga jënd ci ñoom ay crypto donc nag loolu la ñuy def te lu ñuy def mooy bu ñu jëlee suñu Jumptask dañ koy swapper def ko ay BNB wala ay USDT duñ ko defee USDT wala BNB bu ñu paree mën a retirer USDT yooyu wala BNB c'est très facile peut-être su may wax nii mën ngeen bañ a comprendre mais lu ngeen di gën a seetaan ngeen di gën a comprendre donc c'est pas difficile bu ngeen xoolee ni may def rek ngeen def ko aussi ça va marcher hyper bien première chose daal la ñu war a njëkk a def mooy da nga war a am connexion internet et c'est très facile donc je vais lancer l'enregistrement comme ça ngeen mën a comprendre mën a gis tout ce que je fais bu fekkee connecté woo leen Jumptask bi ci seen téléphone connecté leen ko man nag principalement j'ai essayé d'utiliser l'application mais ça n'a pas marché waaye dem naa ci version web bi donc gis ngeen bu ma duggee nii ci web bi daf may essayer daf may wax ma télécharger ko donc pour benn rappel juste bu gën a bu gaaw vite fait site bi nag dañuy permettre ñuy def ay sondage di def ay sondage yu bëri sax par exemple dañ naa la télécharger application bi après ñu fay la quelques Jumptask bu ñu xoolee fii am nañ 4 Jumptask donc voilà mën nañ ko retirer bu ñu bësee pay out day dem directement suñu wallet mais balaa loolu damay dem ci Binance Web3 wallet bi wan leen ni 36 Jumptask laa fi am donc 36 Jumptask mu ngi tolloo ci $39.97 bu ñu demee xool fii 4 Jumptask mu ngi toll ci $4 donc 36 plus 4 yi day nekk 40 Jumptask dañuy ñëw ba pay out ngeen gis ni lépp c'est pas du fake lépp c'est du réel te aussi on a aucun intérêt toog di def ay vidéo di leen wan doo xam ne du dëgg voilà donc suivre leen aussi di ngeen comprendre bu ñu bësee pay out gis nañ ni directement ñëw na ci suñu bu ñu ko actualiser day ñëw ci suñu gis ngeen Jumptask yi nekk na 40 léegi nag lan la ñuy def mooy dañuy bës ci Jumptask Jump token du moins léegi bu ñu ko bësee fi mu ne nii dañuy xool mu ngi ay $1 et quelque bu ñu la neexee mën nañ ko swapper. ok nag pour def ko c'est très facile lan la ñuy njëkk a def moom mooy dañuy ñëw ci suñu Binance Web3 wallet bu ñu ñëwee suñu Binance Web3 wallet nag pour swapper ko
sànq def naa pour swapper ko mais jàllul woon waaye nag j'ai trouvé une solution alternative. par exemple des fois boo ñëwee ci jump task nga bës max mën na bañ a jàll comme ni sànq jàllul woon mais bu fekkee jàllul am na solution. donc par exemple fii fi mu ne nii bu ñu defee jump task ñu swapper ko en USDT ça passe automatique mais sànq jàllul woon. donc ce qu'on va faire bu fekkee jàllul da ngeen ko essayer jàllul da ngeen di dem ci découverte ngeen dem partie recherche ngeen recherche bës PancakeSwap V3 après bu ngeen ñëw ci PancakeSwap V3 bi nag da ngeen di ñëw ci trade fii nii ci suuf trade gis ngeen trade après ngeen ñëw ci market ngeen choisir ban token ngeen bëgg kii bu fekkee jump task nekk fi da ngeen bind JMPT mooy jump task après ngeen ajouté ko ngeen bës ok bu ngeen paree ngeen choisir USDT bu ngeen choisir USDT ngeen bës max gis ngeen automatiquement da ngeen di gis ni mu ngeen swapper seen jump task en USDT très facilement. mais comme que exchange bi ñëw na nag lan la ñuy def bu ñu bësee max pour swapper ko dañuy bës approuver automatiquement ñu xaar mu approuver wu après ñu bës approuver bës suñu code. donc lii moo tax nag téléphone yu am empreinte yi neex parce que directement day ñëw jàll. bu dee iPhone yu am Face ID aussi noonu la kiiwee noonu la neexee. léegi bu ñu ñëwee ci accueil dañuy xool bu ñu actualiser dañuy gis jump task yëpp dekk na USDT maanaam swapper nañ ko. swapper moom mooy loolu nga jëlee crypto bi def ko lii wala nga jël beneen crypto def ko lee. donc instant bi je pense que mu ngi en cours de traitement. donc 11 USDT ñu demaat vérifier est-ce que dem na normal ñu bësaat exchange ñu bës confirmer 32 USDT la ñu war a jot. donc normalement ordre envoyé en cours de traitement. ok mu ngi en cours de traitement. votre ordre de swap a été accepté. donc ok normalement war na jàll parce que cette fois-ci bindal na votre ordre a été accepté. ok bu ñu ñëwee gis dinañ gis 44 USDT comme ni ngeen ko gisee nii. léegi nag am nañ 44 USDT moom la ñuy dem retirer directement ci suñu Binance. lii moom c'est très très facile transfert la ñuy def comme que am nañ 44 USDT bu ñu xoolee ci kaw dañu bindal portefeuille finance dem ci wallet mooy ci Binance wallet bi. donc dañuy def contraire bu ñu bësee fii day def contraire bi. léegi dañuy jëlee USDT yi nekk fii maanaam 44 yi yóbbu ko ci portefeuille spot Binance. ok donc avant loolu aussi dama leen di won ni ci portefeuille bi ñaata moo fa nekk sama portefeuille spot Binance bu fa demee exchange spot ok $349 donc $349 moo fi nekk USDT. donc dañuy dem buñ ko swapper dañuy xool plus 44 yi da ciy dooleeku. léegi dañuy bës transfert comme nañu commencé woon ñu def nii pour mu dem ñu bës max bës transférer. c'est très facile nag ku suivre di nga comprendre di nga commencer di traiter facilement say demandes. ok donc lépp lu ñu gagné ci jump task yi ci moment bi ma defee vidéo bi léegi $44 la. yaakaar naa am na quelques dollars yu fi nekkoon avant loolu. instant bi swapper nañ ko bu ñu demee fële def na deposit processing. léegi bu ñu demee ci Binance normal spot bi def na nee na dépôt en cours de traitement deposit processing. normalement quelques secondes dafa war a ñëw warul yàgg parce que ci biir ñaari spot la gis ngeen instant bi li ma kii mooy li ma swapper moo nekk ni USDT yi. beneen bi ma njëkk a swapper pour essayer moo nekk nii gis ngeen bu baax. léegi nañ kiiwaat ok ba léegi ñëwagul parce que instant bi marché bi mooy bouger moo tax ngeen a gis. ok ñu demaat vérifier ci Web3 wallet bi parce que dafa waxoon en cours mais demagul. ñu bësaat transférer def nii bës max non instant yi mu ngi en cours parce que dem na nekkatul ci Binance Web3 wallet bi. donc xam naa dafa nekk en cours parce que mu ngi en cours sinon du afficher lii. donc bu ñu defee aperçu en cours gis ngeen moo nekk nii di ñëw. ok mu ngi nekk en confirmation 20/15. donc confirmation bu ñu xoolee 44 USDT yi deposit successfully mooy dépôt bi jàll na. donc bu ñu ñëwee fii ci spot dañuy gis ni dépôt bi jàll na. instant bi 44 yi ajouté na ci solde bu fi nekkoon. léegi nag problème bi lii yëpp
ñu bëri comprendre nañ ko, mais retrait bi lan mooy problème bi mooy retrait bi ci Wave c'est très facile. Donc da ngeen dem ci trade, après ngeen dem peer to peer, ngeen dem vendre fii ci kaw parce que bind na vendre. Bu ñu demee vendre après ñu ñëw choisir paiement fii ñu bës Wave. Bu ñu bësee Wave wala Orange Money Orange Money yëpp bu leen neexee. Donc benn lañ ci soxla nag. Donc après loolu nag dañuy xool bu ñu xoolee fii gis nañ kii 30 minutes la def, ñu xool ku def 15 minutes non à partir de 100 000 la def, kii 15 minutes à partir de 30 000 yaakaar naa kii dinañ ko mën a jox. Donc dañuy def vendre, ñu ñëw choisir quantité bi ñu soxla 48 à partir de 48. Donc ñun donc nañ ci ajouter $2 ñu def 48 non nañ def lépp mu normal. Donc ki def 30 nañ xool ba xam ndax mu ngi en ligne. Bu defee en ligne ok kii mu ngi en ligne, mais à partir de 162 ok kii mu ngi en ligne. ñu xool en ligne ok $44 la ñuy retirer. Instant yi da lay wax ni yoroo $44 yi. Léegi nan la ñuy def, c'est très facile parce que daa nekk ci beneen portefeuille bi, dañ koy transférer juste ci portefeuille bi ñëw bës 44 parce que da koy jëlee portefeuille sport yóbbu ko ci finance. Donc dañuy ñëw rek bës confirmer, instant yi transfert réussi, dañu ñëwaat bës max. Léegi nag ñu choisir ci suñu ban numéro lañ ko bëgg a def, ñu def ko suñu numéro boobu, ñu bës passer ordre. lu ñu war a recevoir moom mooy 27 000 bu ñu xoolee 27 140 francs. ok léegi nag avant loolu parce que lii nit la, donc dañuy dem ñu bind ko salut je suis au Sénégal, tu peux payer. ok donc wax nañ ko ni mën na fay, moom mu ngi en ligne heureusement, même bu fekkee 30 minutes la def. donc dañuy xaar sous peu de temps normalement dañu war a fay ci peer to peer bi. donc attention lépp nag lu nga war a def ci peer to peer moom mooy lépp transaction bi lu ci mënti am ci message bi fii nga koy bind, mais doo dem feneen di ko fa bind. par exemple waroo leen dem WhatsApp bu ngeen nekkee ci peer to peer bi, waroo leen dem WhatsApp. gis ngeen jot nañ xaalis bi 26 000 et quelque parce que frais da ciy génn. donc voilà léegi lan laay def mooy confirmer ko paiement reçu. léegi ma bës j'ai vérifié et j'ai reçu le paiement confirmé. d'accord instant yi Wave bi jot naa ko. donc bu fekkee nag bu leen neexee mën ngeen jël Wave bi envoyé ko, bu fekkee wóorul leen ngeen envoyé ko wala ngeen retiré ko ba pare, waaye waroo yàgg quoi, temps bi warul yàgg parce que peer to peer temps lañ lay jox. donc voilà léegi nag bu ñu paree nii bu ñu demee xool dañuy gis suñu Wave ni kii envoyé nañu juste ay vendeur la rek, envoyé nañu xaalis. bu ñu xoolee gis nga mu ngi nii voilà 26 000. gis ngeen c'est très facile vraiment, tout ça j'ai gagné ça gratuitement. donc 26 000 c'est gratuit, mooy $44 yi ma retiré. bu ñu demee xool dañuy gis ne retiré na $44. c'est très très facile comme li ma leen ko wanee nii rek. bu ngeen ko appliquer noonu ñëpp dinañ commencer gagner xaalis sans pour autant kenn bañ a mën def. donc voilà, merci les amis, on se retrouve à la prochaine, ciao.